أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد الوجود وعالم الشهود سيد الأولين والآخرين وعلى آله وخلفائه ومن اتبعه إلى يوم الدين. ñi ngi sant yàlla bu baax waaw sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mi ñu mayoon daaw ñu fekkee ko ren ak tal ak fekkee ñu ngi sant yàlla bu baax di am mbégte fa tabaarakallaahu ni ki tey muy mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi nag yàlla dogal bi weeru teroo dama woo ne ma naa ko wëral ay nag ci taalibe yi yàlla dogal na wër nañ nag am nañ ne yu bari na yi ngeen gis nii yëpp ñoom ñoo ko dajale am na yoo xam ne sax agsi wuñ ci waam ñu ngi ci kër gi fa tabaarakallaahu dox nañ ci lu bari dem nañ ci ay place yu bare ci Saalum taalibe yi ñoo am pas-pas am dogu am gëm-gëm am yaakaar yëkkati ay nag am ñoo xam ne ko am ñoo xam ne joxe nañ fukki nag am ñoo xam ne joxe nañ ñett am ñoo xam ne joxe nañ juróom am ñoo xam ne xaalis lañ joxe loolu def nañ ko ngir guddik rasulullahi sallallahu alayhi wasallam comme ni ko si laajo ndaw jàngalee rek ni ko borom daaru jàngalee ci loolu almaknun waaw wa kullu man jadda lil mawludi yasimoo ofasoo bi nabiyin xayri mun katim mu ngi ñaan mu ne wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne yaa ngi màggal rasulullah ak noo ko mën a màggalee ne yëg ne bu yowmal qiyaamee sa texe ci yonent bi du lu ñëw nëbb muy nag mu nekk guddi goo xam ne fa tabarakallah wattafaqal qurra turran anna mawliduhu xayru layla la ilaa xina séemi mu ne borom xam-xam yi dañoo dëppoo ñëpp dajee ne guddi mawlid rasulullah moo gën ci mboolem guddi goo xam ne dañ ko màggal ndax waa mëlëk ko dañ ko doon màggal kon ñu nit war dañ koo màggal ndax njëkk muy juddu Seydina Yaman dafa wax ne xamal rasulaka tafsiran bi quwwatihim qabla wiladati njëkk muy juddu yunti masa ñëw dana wax miram ne bu juddoo nii lay defee nii lay mel kon nag bu Yàlla dogalee bañ may ñu kattan ñu dajeeg Seydina Yaman Ndaw maqaam mi nga xam ne ki ko Yàlla teg mu xam Yàlla xam rasulullah teg tànk bi ci suñ sariya teg tànk ci xaqiqa naa alayka bil xarfi min al barayni sariyat xaqat nuurayni kon kooku fa tabaarakallaahu foo ñu delloo njukk Alaaji Yaman Ndaw ndax waxoon na ne de buñ toogee ba Alaaji Yaman Ndaw daray gëlëm ci gàmmam gi tey ñu ngi dem ci téeméeri nag ak juróom fukk wala ñu ngi bëgg am ñaar téeméeri nag kon fa tabaarakallaahu waar wi yokk naa ci lu bari ndax nay ba suñu romb ñaar fukki nag ak juróom bu ma ci bokkee ba léegi ak naa ñaar téeméer laa bëgg am loolu yëpp jafewut déedéet jafewut ndax nit boo ko jaayee li mu bëgg rek koy gaaw a jënd waaw nit boo ko jaayee li mu bëgg da koy gaaw a jënd te yàlla dafay jaay inna allah istara minal muminina wa anfusahum wa amwaluhum bi annahum janna yuqaatu fi sabilillahi yàlla ne maa nga jëndante julli yi seen xalal seen ñaq seen bëgg-bëgg ak seen dogu ak seen gëm-gëm ma jaale Alaaji Yaman Ndaw fekk naa ci ñoom Alaaji Yaman Ndaw da Alaaji Yaman Ndaw képp koo xam ne xam na nga ak moom sa xol bi dana set da nga bëgg yàlla da nga bëgg yonent bi da nga bëgg mboolem julli ji te am ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla xam ñoo xam ne nii seen man-man sax xëpp na fukki nag waaye ñu joxe nañ fukki nag loolu yombut te jamono bi xat na jamono bi jafe na waaye sëñ Muntaxa yan rahmatullahi moo tax wax ne jamono xat-xat ak jamono jafe-jafe ci la ñu xamee borom pas-pas léegi nag tabaarakallaahu joxe na yi bëri man maa ko dajale jox ko sëriñ bi teg ko ci loxoom ngir ñu kële ko yonent bi njukkale ko Alaaji Yaman Ndaw gan ñi fi ñëw ñu teral leen am ñoo xam ne joxe nañ gëlëm yi bëri nañ fi lool am na gëlëm yoo xam ne sax dégg siñ ci kër bëri na fa lool gërëm yi bëri sant yàlla loolu yëpp yaakaar la ñuy ñaan day gën a at mu yokk na day gën a yokk waaw daayira yi rek daayira bu nekk moom bu dajalee lam dajale bu amee 200 000 250 000 mën na ci am nag parce que ni li nga xam ne moom moo la jaral nga yaakaar ko xóolu ko da ko sagoo jamono bu ne benn at rek lañ ci laaj nag loolu yomb na te sëriñ bi nee na ma bul forcer kenn waaw koo mën a laaj na la jox ko xamut baal waaw moom yàlla jaral na ko lu ne sëñ Yaman Ndaw lay liggéeyal te sëñ Yaman Ndaw ku ko liggéeyal mu fay la te taalibe yi seen ñaq sëñ Yaman Ndaw moo ne wa kullu ma xasaltu min barakaat fa taqdana fayduhu min daawaat taalibe lépp lu xam ci xéwal ak tiraanga ak wasak bu nangoon ñaanal sëriñ kon mu yokk kon ñu ngi gërëm xalifa bi di ñaan yàlla Seydi El Hadji Bassirou yàlla na ko fi yàlla yàggal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mu ne mu ngi leen di nuyu. mu ne di wax alhamdulilahi rabbil alamina. di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. mu ne yàlla ki ñu may. ci yërmaaneem. daaw. waxtu wi la fekk ñu fi. renin mu fekk ñu fi. mayaan ñu kàttan guñ mën a ñëwee toog ñu ngi koy sant da ko gërëm mu ne gàmmu ci fii liñ ci bëgg yëpp duñ ko ñaan buur
dañ koy njëkk ñaan yàlla ba pare suñu mayee ñu sant suñu mayul ñu xam ne ci ñun la waaye du ci moom bala koy kenn a yéeg yàlla lañ koy ñaan mi ñu moom ñun ñëpp soo ñaan keneen soo ko ñaan mu ne yàlla dogal na li nga xam ne moom lañ fi waxtaanee woon yëpp mu ne li ci bëri yëpp teg na ci bëtam sant na ci bu baax ci lim gis mu ne lim gisul nag mu ne mu ngi ñaan bu beneen yoone yàlla def si jàppandal mu xam mu ne te suñ koy def beneen yoon ñu bàyyi xel ne fii dëkk la dafa ñooy gàmmoo bañ commencé gàmmo ak léegi mu ngi bëgg yàgg ndax 1946 mu ne dëkk bi mu ngi ko sanc 1946 waaw mu ne 46 la fi njëkk gàmmo ci dëkk bii da Daaru Salaam waaye fa mu nekkoon ci Madina Ndewen foofu gàmm na fa fukki at fii 46 la fi commencé gàmm mu ne boobu ba tey ñu ngi koy def nañ ko bëggee amul benn jafe-jafe mu ne yéen li ngeen bëgg liñ bëgg ñuy am lii ni ñaam mu ne du wax ne jox nañ diw nangam jox nañ diw nangam mu ne loolu de du ko wax mu ne loolu fa am lu mooy niru mu ne moom fa foog ne li ñooy jox nit ñi war nañoo mën a amit ñoom cër bu xem noonu mu ne looloo tax du ko wax mu ne su gisee dana sant yàlla su gisul mu ne dana muñ mu ne dana waaye mu ngi sant bu baax mu ne mu ngi gërëm mu ne meeru Daaru Salaam mu ngi koy gërëm mu ne taxawaayam baax na lépp lu ko ci waroon lu mu ci man def na ko moom ay soyaam mu ne dañ ñëw ci moom di ko laaj liñ xam jox nañ ko ko jox nañ ko it dëkk bi ndimbal yu baax mu yoo xam ne koo xam ne borom kër nga fii ci Daaru Salaam seen ndimbal hegg na ci moom ca nit ndaw gaawal ca bas Omar Ndaw lab dal la woon ba mooy ndaw loolo suñ sakem fii léeg paas yàlla ko fal mu xam xaas yónneen dëggal loolo ca nit ndaw gaawal ca bas Omar Ndaw lab dal la woon ba mooy ndaw loolo yor yor ba jëm ti si baar nit ñaa ngi ñëw mu di ñaan ci soxla yéeg li leen gaar ñaanam nga lañ hoolo garde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon mag ñi aan xoolul faneen fu dul laan ba naasi lay teewloo garde woon ca nit ndaw gaawal ca bés Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw ñu wax loolo ginnaaw jullik tisbaar wéetal di jàng mbokk yi Cheikh Mahi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alaaj Mahi mu ne mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp mboolem ku fi teew nee na mu ngi lay nuyu nee na yéen ñëpp mu ngi leen di siyaare di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk muy mawlid rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo jëmm jooju moo tax li xam lépp yàlla xamal ko mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci moom lañ bindee ñëpp mu ne léegi bi ñuy jàng yawaqit awalu man kaana maxlooqan wasaa madadin habibukal baabu mu ne sëñ Omar Ndaw Mawlaana moo wax ne li yàlla njëkk bind tëbb ko mu nekk borom ak tëbbu lu nit da xam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga koy jëlee ñu ne ko kooku mooy kan mu wax yàlla ne ko kooku de habibuka mooy sa soppe bi albaabu mooy sa bunt bi mu ne kenn mënta hegg ci yàlla subhaanahu wa taala te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne néeg kenn du ci dugg te jaaru la ci buntu bi mu ne sëñ Omar Ndaw deetu waxaat ne wa awraqal xalqu min asjaari xilqatihi afnaan waa ruslu mu ne loolu sëñ Omar Ndaw wax mu ne bu nekkee ni nit ñi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbindeef yi yëpp ñu ngi xoboo ci sang bi mu ne yonent bi mooy garab gi banqaasi garab gi mooy yeneen yonent yi mu ne xob yi mooy mbindeef yi ci des mu ne kon xanaa ñëpp ci yonent bi lañ bokk sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku nag bu xamee bis ñu ne bis bii la juddu ñu màggal ko ci mu ne loolu lu war la mu ne ndax ñu ngi defal nit ñi anniversaire xale yi yëpp di def anniversaire nit ñi da ko defal seeni doom mu ne ñu ne ñooñu nag naan yonent bi kon kenn du ko màggal ci bis bi mu juddoon mu ne loolu njuumte gu mag la mu ne te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan def di woor altine léeg-léeg ñu laaj ko lu ko waral mu ne ndax altine de boo gisee ma koy woor ci laa juddu mu ne ndax loolu du màggal mu ne kon màggal yonent bi suñ ne bidaa la kenn du ko weddi ndax li tax muy dekk bidaa mooy moom defut ko saaba defut ko taabiyon defut ko taabiyon defut ko mu ne ñetti maas yooyu lépp luñ defut ci diina bidaa lañ koy tuddee mu ne waaye bidaa mu ne du tax nag ñu ne bidaa yëpp a ñaaw mu ne ndax lu yonent bi defut saaba yi defuñ ko taabiyon defut ko taabiyon defut ko buñ ne bidaa bu ñaaw la kon diina li ci ëpp kon diina lu rafet amut ca mu ne te yonent bi moo waxoon ne képp koo xam ne sos nga loo xam ne lu baax la man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha képp ku def lu baax da nga xam yoolab lu baax ku def lu bon da nga xam yoolab lu bon la baax loola nag ba mu koy wax namut ca moom lu mu defoon wala lu maas yooya defoon waaye nag luñ def ci seen gannaaw tam nekk lu baax moo taxoon muy wax mu ne loolu nag fa la boroom xam-xam yi sukkandiku ne biddaa dañ koy xaaj ñaar biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw mu ne lii nag biddaa bu rafet la mu ne ndax suñ ko nattee ci diina islaam dafa am ay peesekaay juróomi peesekaay lépp lu ci dugg dañuy seet dafa war ba xam wala dafa xaraam wala dañ koo sib wala dañ ko sopp wala dafa dagan buñ seetee juróom yi buñ ko fa dugalee fuñ ko dugal rek foofa la dëkk lii nag dafa war ci ñenn ñi li ñu wax mu ne waaye ñi wax ne bidaa la sëñ Omar Ndaw lim ñu jàngal ñun ne mooy bidaa mooy lu ñetti maas yi defut saaba taabiyon mu ne ñetti ñi luñ defut bidaa la mu ne loolu mooy ci ngiram imaamu Malik buy ngiram Saafiyon lépp lu bon lu ñaaw loolu mooy bidaa mu ne lii nag bonut ñaawut moo tax dañ koy dugal ci palaasu li baax lu dagan ci palaasu mu baax lañ koy dugal mu ne juróomu peesekaay yooyu dañ koy dugal ci lu dagan mu ne loo xam ne soo ko defut doo ci am bàkkaar kon warul la warut nekkut waajib te xam nañu ko du def te duñu xam bàkkaar xaraamut sibuñ ko te sopp nañ ko bëgg nañ ko def mu ne moo tax nag foofu la dëkk bidaa bu baax la mu ne su ko defee bis bii moo gën ci bis yëpp mu ne xataa bisu laylatul xadar
guddik mawlid moo ko gën a foor mu ne ndax laylatul qadar li ñu wax ne moom la gën ci ay guddi mu ne loolu yow mën nga ko calculer léegi xam xayrun min alfi sahrin mu ne loolu la gën moo gën junnee weer nag juróom-ñett fukki at la ak ñett yu teg tuuti rek mu ne bii nag bis yëpp la gën mu ne boo ko màggalee benn bis faw da nga texe kon moo gën guddi yëpp xataa guddik laylatul qadar mu ne kon nag bu ngeen ci ñëwee nekk mbooloo toog ci kanamam ne dañ koy siyaare boobu moom yàlla dana ko nangu ci barkeb yonent bi mu ne ndax moom xam na ne sax xamut benn daraja ju xaat joo xam ne dana tax ñu war a ñëw toog da ko siyaara mu ne xanaa barkeb baayam mu ne barkeb baayam daal ci lañ koy siyaara ab barkeb maamam Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ne waaye moom daal mu ngi fi rek di nekk dongo taalibe mu ne lëgg yu ñoom luñ koy siyaara déedéet mu ne moo tax buñ ko ne sëñ bi ñu ngi lay siyaara mu ne moom day xaw a jaaxle mu ne waaye su xalaatee li ci gannaawam dana ñemee wax ne seen siyaare bi yal na ko yàlla gërëm mu ne moom xam na ne seen siyaare bii yàlla dana ko nangu mu ne yàlla dana ko gërëm mu ne ndax yàlla rek moo tax ngeen def ko mu ne du tey ngeen ko soog a def mu ne xat yi yëpp yéen a ngi koy def mu ne taxat mum ñëw rek gën a rafet gën a taaru gën a yokk mbooloo mi gën a bëri xol yi gën a ànd gën a déggoo kàddu yi gën a nekk benn mu ne kàddu yëpp feddali la mu ne waaye lañ waxoon daaw rek moom lañ waxaat mu ne loolu nag mooy wane ne lépp benn la xolom sedd na bu baax mu ne yal na seen xol sedd amin yaa rabbi Yeah.
Rabbi
Seydi Habib mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nee na mu ngi leen di nuyu ci làmmiñu xalifa di Cheikh Mouhamadoul Bachir. mu ngi leen di nuyu ci seen tur. teew si na. mooy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dem nañ nag ba jot na ñu waxtaanee nag ci mbiri gàmmoo dara. moom itam mu wax ne mu ngi nuyu ñëpp da leen tatagal da leen yaaxal da leen waxit bismillah nga xam ne bis bii nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. képp koo xam ne jullit nga. bis bii kat am nga ca jot. ñun nag ay jullit lañ. nekk ay jaami yàlla. gëm suñu yonent bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. topp ci sariyaam. topp ci sariyaam. topp ci sunnaam. seen waalidu moo daan màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ci bis bile ba mu fi bàyyee ko nag ñoom ñu nekk ak njabootam. ñoom it nag ñu topp ca yoon wa. bay toppee ci yoon wa it kuréelam bi nga xam ne moom lañ yaakaar
moom lañ topp moom lañ def wasiila ñoom ñëpp nag da cee ànd loola tax ñu koy def guddi gu fonkoon la nangu xool na ciy sonn fee xalifa Cheikh Mamadou Bassir toog foofu la daan toog da jàkkaarloo penku bi da duñ ñu ne sàqar bi ba jege bi fenk ñu jàng kaamil mu doog a jóg dal di dugg ca néeg ba mu ne loolu la nag ba tey mu ngay màgg kat da jëm kanam ba defee na ne dana yegg ci foo xam ne dana yéemu lool te moom moo ko fa sasoon ca Madina foofa la ko njëkkee mu ne booba sax moom mii de la wax xam ne boobu juddoogu mu ne dafa dégg ñu koy nettali rek ñu ne bis booba bu ñëwee ñoom it duñ ànd ak seen sago feek bis bi wéyu xam ne seen ndigalal bàyyi la fokk nag danañ ko def ak nañ ko mën a defee fokk ñu def ko mu ne bis bii daal fokk danañ ko def fokk nag danañ ko màggal comme nam ko daan màggalee fanaan ci mbaar mi ba bët set ba jant bi fekk ñu jàngi kaamil mu dal di dugg néegam ba tey insha Allah bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu la koy màggal fokk nag la ñu nettali benn ñu nettali ci Aalimul Xayb fi nga xam ne fi la jaaree ci ay anwaar ba ñëw ci Aalimul Ajsaam loolu lépp nag dañ ko jàpp nettali ko nit ñi ndax ñu gën koy xam ndax Moustapha sallallahu alayhi wa sallam daal kenn du ko réeree boo ko réeree rek da des gannaaw te moom kat mooy sharia mooy shariatul ahmadiya ba mu xasee ñëw bépp sharia folli na ko moom rek kat mooy sharia terewut anbiyaaw yi ak mursaliin yi ñi nga xam ne ay nawlem lañ ci kaw mursaliin ci kaw anbiyaa dañ leen may cët waaye Muhammad yàlla kat moo def moo jiitu ñëpp mooy xaatimul anbiyaa yi wal mursaliin moo leen jiitu ndax yàlla kat moo ko tànn jox ko loolu def ko kat mu nekk mu jëm yi kenn kat du ko wut ñu naan diw sàngam dana nekk yonent loolu la leen doxal mu ne yonent bi daal moom ñëwee ba dem benn la tool fi ñëwati mu ne ca doomam Ibrahima ba may toll nii la ko jabbaar subhaanahu wa taala hebal Jibril mu dikk mu ne ko sa gune gii de dañ koy yóbbu ndax bu dundee dana nekk ab yonent te yow kat sa risaale gi kenn du la ci wut loolu tax mu fàgg ko ba xale bi dund sëriñ bi daal mu ngay nuyu ñëpp da wax it bisimilah nañ ñëpp teewlu ñu waxtaan ci tuuti ci juddu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala maqaama baati ba mooy jota ba la dikk ci xaalamul ajsaad jaar na ci ay anwaar
yoo xam ne kenn mënu koy xam kenn mënu koy teg ba nekk ci aalimu ajsaad ba nekk ci aalimu ajsaad nekk ci nabiul mursal nekk nabiul mursal dañ ci mos tuuti guddi gi sori na waaye ñu mos ci tuuti rek Wajib
أجب داعيا في دنيا وآخرتي والنفس والروح يا
بشيخنا وكل ولي أبدا بشيخنا وكل ولي أبدا بشيخنا وكل ولي أبدا بشيخنا وكل ولي أبدا بشيخنا بين ليل نور القلب أحمدا وكنت وليا بي يا للمعلمين وآدم بيننا يا مدى وسطت ماشي لآلك حسنا وسطت ماشي لآلك حسنا وسطت ماشي لآلك حسنا ما كنا فيه لوالك مدى وكنت وليا فيه يا المعلمين وآدم بيننا يا مدى مقامة سياق وصولنا مقامة سياق وصولنا مقامة سياق وصولنا صاحب من أراد مدى وكنت وليا بي يا للمعلمين وآدم بيننا يؤتيني أمدا فقر أسيم الله تسير فقر أسيم الله يماثل فقر أسيم الله يماثل فقر أسيم الله يماثل لمن ومقتهم فلا يغامدا وكنت وليا بي يا المعلمين وآدم بيننا يؤتيني أمدا شراب وسقي لي هموم أكابر شراب وسقي لي هموم أكابر إني شراب وسقي لي هموم أكابر شراب وسقي لي هموم أكابر مجاجري بتا ولا يا مدى وكنت وليا بي يا للمعلمين وآدم بيننا يؤتيني أمدا وكنت وليا بي يا للمعلمين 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 وآدم بيننا وآتني أمدا وكنت وليا بي يا للمعلمين وآدم بيننا يؤتيني أمدا أي منصور وأحمد شمس الله سيوفك أي منصور وأحمد شمس الله
góor ndaw jigéen nit ku nekk mu ngi jëmbal jëmbam wax ko ne ko gërëm naa foo ñu ko mën a bàyyi ko ndem digg nga ci gàmmu gi moo xam xam nañ turam wala xamul turam waaye moom ci suuf si Daaru Salaam li ko tax a dikk mooy mawlid bi sëriñ bi nee na gërëm na ak koo mën a nekk ak koo mën a